salaamaaleykum sunu mbokk yi nii seetaan ak dañuy déglu ci réseaux sociaux yi am nañu mbégte dellusiwaat ngir wéyale sunu njàngal yi nga xam ni jukki woon nañ ko waaye laata loolu rek ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk di ñaanal ku ci nekk yàlla muy borom jàmm mu jàmmal kenn ku nekk képp ku ci am jafe-jafe tamit ci sa wàllu di ñaan yàlla mu saafaraal la fi nga nekk. ay bés bee gisoon nañu lan mooy jot njéggal bu jóge ci yàlla naka la ma yàlla mën a baal samay bàkkaar yépp. gisoon nañu tamit naka laa mën a jote njéggal bu bawoo ci yàlla seetoon nañu tamit lan mooy njéggal te lu tax ma soxla ko gisoon nañu tamit ci loolu rek jukki woon nañu si nii képp koo xam ne doomu aadama nga rek am nday am baay ci kaw suuf kàddu yàlla nee na def nga bàkkaar am nga bàkkaar kon soxla nga njéggalub yàlla. gisoon nañu tamit ni baatub njéggal mu ngi tekki fomp aliwa far aw bor bu ñu tooñee ab nit ñu baalu ko mu jéggal ñu loolu moom mooy njéggal. gisoon nañu tamit ni mbaal ab jëfu yërmande la ak jëfu mbëggeel yiw mbaal it mooy doo jàppal kenn dara donte sax am na lu mu la def. tey dinañu wéy ba léegi sunu njàngale boobu ci mbirum jot njéggal bu jóge ci yàlla naka laa si jote mën nañoo wax ne alhamdulilah yàlla mbëggeel la ak yërmande la ba noppi ngir jéggal nu suñuy bàkkaar lu mu yéex ci xalaat nit xanaa kay da leen a muñal ndax mbëggeel du kenn waaye ñëpp tuub seeni bàkkaar loolu la yàlla bëgg. yàlla dafa bëgg ñëpp tuub seeni bàkkaar ku ci nekk tooñ bi nga xam te ne moom nga def yàlla dafa bëgg nga tuub ko mu jéggal la loolu moom moo tax mu yéexal. gis nañ tamit ci kàddu yàlla gi yàlla nee na payu bàkkaar mooy dee képp koo xam ne ni bàkkaar nga tooñ nga yàlla maanaam sa payoor mooy da nga war a dee loolu la yàlla wax. waaye yàlla ci tërinam gu mat gis nañ ni yërmande la dafa fees ak yërmande loolu moo tax Yeesu mi nga xamante ni mosuta def bàkkaar ñun dañuy faral di wax suñu ay biir wax ni dara tëwul yàlla mën na def lépp. yàlla boobu noonu moom moo jël jëmmu nit muy Yeesu moom mi nga xam ne deful dara mu gàddu suñuy bàkkaar maanaam mbugal gi nga xam te ni moo waroon dal suñu kaw ñun ñi bàkkaarkat yi mu gàddu ko moom daal di dee. ci noonu lañ yàlla joxe njéggal. jàngal na ni Christ mi musula def bàkkaar yàlla def na ko bàkkaarkat ci sunu wàll ngir sunu bokk ci moom mu mën a doon njubteg yàlla ci ñun. kon jotu jéggalub yàlla ñu ngi koy jote jaare ci Yeesu mi nga xam te ni mosula def bàkkaar moom moo gàddu mbugal gi nga xam te ni moom moo naroon dal suñu kaw comme ni ko yàlla waxee képp ku nga xam te ni bàkkaar nga mbugal li nga xam te ni moom nga yelool mooy dee. waaye yàlla ci yërmandeem ci mbaaxam bëggul kenn sànku bëggul mbugal loolu dal ci kaw kenn loolu moo tax ci mënam ci kàttanam ak ci tëralinam gu mat mu yónni Yeesu moom mi nga xam ne mosula def bàkkaar mu gàddu mbugal loolu nga xam ne moo waroon dal suñu kaw daal di dee ca bant ba. ci noonu lañ mën a jotee njéggal lu jóge ci yàlla. Yeesu dee na ca bant ba gàddu mbugal gi nu yellool mbugal googu la ñu yellool. ni yàlla deew Yeesu indi nanu baalug bàkkaar ngir àddina sépp kon naka lañ ko mën a jote mooy deew bi Yeesu ca bant ba ci noonu la ñuy jote njéggalug bàkkaar. ñu ne njéggal ndax ci dëgg-dëgg nii la yombe waaw noonu la yombe mënuloo yeyoo njéggal fa kanam yàlla kenn mënu ko yeyoo kenn yellowul mbëggeel mënuloo fay it sa bor ngir sa njéggal maanaam li nga xam moom nga jote moom nga yoral yàlla mënuloo ko fay donc mënoo fay yelloo woo tamit fa kanam yàlla jot ko rek nga mën maanaam ab may la loo xam ne mënuloo ko fay loo xam te ni yow sa bopp yeyoo woo ko kon may la dañ la ko may yàlla daf ñu ko may jaare ko ci Yeesu ci kaw ngëm jaare ci yiw ak yërmande. ñu bari nag ñaan noonu la yombi waaye yombul ndaxte Yeesu sonn na jot na ay coono daj na lu ne kon yombul kon moo tax waruñu koy kafe. soo bëggee jot njéggal googu faaw nga am ngëm ci kaw Yeesu mi nga xam te ne moom moo gàddu mbugal loolu moo dee ci kaw bant ba ngir nga mën a jot sa mbaalug bàkkaar. lii la ñu mënoon a jukki ci mbirum jot njéggal gu jóge ci yàlla. liñ ci mën a jàpp mooy ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu ñun ñëpp kenn mënu la fay sa bor kenn mënu la yelloo sa njéggal yàlla rek moom moo ñu koy may ci kaw yërmandeem ci kaw mbëggeelam ci kaw baaxam. kon jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel may ñu tamit ñu teewaat fii beneen ay bés bii di ñëw jërë ngeen jëf.